si yéene aussi taxaw ci li nga xam ne tey jii donte d'accorduñ ci woon muy parrainage bi état bi tey jii dugal na ko ci programme mu électoral bi moo di ne tey bokk na ci suñuy mërs ñu war a ut ay parrainage ñun tamit ñu dox ci ay jéego daal di engagé wu woon ci gàtt ñu indi 4 junniy parrainage yàlla dogal na nag 2 fukki junni ci ay parrainage yàlla dogal na nag bi ñu demee ba wàññi li nga xamante ni si jot nañ koo am nañu 2 fukki junni ak juróomi junni 2 fukki junni ak juróom ak 4 téeméer ak 4 fukk ci ay parrainage yoo xamante ni si jébbal nañu ko suñu candidat pour mu boole ko ci li nga xam ne moom la ñu war a dugal ci candidature am ba am nañ njort bu rafet ne tey jii nii bu mu jotee rek ñun incha allahu rabbi dinañ dem déposer ji suñu candidature suñu président Cheikh Hadjibou Soumaré. parti bi nga xam ne moo ñëw tey ànd ak ñun te suma xarit suma rakk jiite ko ak ñi mu àndal dafa fekk man ci sama bopp maa ko sàkku du moom moo ko sàkku man maa ko woo ma ne ko suma rakk nga gis naa la xam naa la te bu doon sama sago nga ñëw jàppale ma ñu ànd ci. fa ne moom fixé na boppam 20 000 parrains dana ko indi aujourd'hui indil nañu plus de 25 000 parrains booleeg ci li ñu amoon moo tax ma ne la danañ déposer li nga xam ne moom la ñu yoon laaj jox leen ko ñoom ñu xool mais li loi bi laaj ñun am nañ ko te danañ ko joxe incha allah rabbi